yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen toppal bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. laa ilaaha illallah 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 laa ilaaha
ilaha illallah la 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 ilaha illallah jërë ngeen jëf gis na liggéey bi. murid yi sëñ bi nee jërë ngeen jëf. Cheikh Amdi Fall a ngi nii toog. nee na gis na liggéey bi. nee na gis na liggéey bi. nee mi ngi leen di sant. maa ngi leen di ñaanal. fan wu gudd. ak wu wér. nee yal na ko saa borom def ci yéen. jërë ngeen jëf. nee jërë ngeen jëf. nee na yàlla leen yàlla boo leen dimbali. amiin ca may leen fanu gudd. ca may leen ak wér. ak lépp lu ñuy sàkku. nee yal nañ ko am ci doole Cheikh Fall. jërëjëf Fall Ndiaga. murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. amiin murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. Cheikh Fall dimul fenn. sëñ bi ne Fall sëriñ Falilou Fall sa mos moom sëñ Modou Aminta moo yëkkati kàddu
ci turu sëñ Cheikh Fall mii toog di sa rak nee murid yaa ngi lay sant de murid yaa ngi jot ci seeni cant ak seeni ngërëm jëmee ko ci yow ci seen xol bu sedd ci liggéey bii ngeen leen taxawul jëmee ko ci sa maam nga xam ne moom liggéey bu ne jaar na fi waaye liggéey bii mosu fee jaar liggéey bi ci yow la njëkk a amee nekk ci kër Cheikh Ibra Fall liggéeyu Cheikh Ibra Fall fekk la fi njabootu Cheikh Ibra Fall di fekk la fi sëñ Fallu nee na loolu Fall ci yow la ko njëkk a gisee kon murid yaa ngi ñaan nag liggéey bi ngay liggéeyal sa maam noo ko bëgg rek na la ko sa maam defal di Cheikh Ibra Fall ak sëriñam ba sëriñ Touba di ñaan nag sëriñ Mountakha Mbacké mii fi nekk di sëriñ Touba yàgg fi lool te wér lool ngeen ànd ko nag yow it murid yaa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér lool ba mën a liggéey sa maam lool nag waaye Fall ba leen dimbal murid yi ba li nga bëgg lépp ñu man ko te jëfal la ko ndax seen bëgg gépp bëgg laa liggéey rek moo ne ci murid yi kon Fall ñaanal leen murid yi ba li nga bëgg ñu am ko ba defal la ko yëg na ko tam yàgg lool ci say loxo at mu nekk ñu gën koo man nga gën koo man xolu murid yëpp sedd nañ sa xol sedd na ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñoo ànd bokk mbégte mi bokk ñaan gi bokk ngërëm li ngërëm la na ngërëm goo xam ni yaa ko liggéeyal sa maam sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma neewoon na ku defal sëriñ Touba murid gee la war a fay waaye murid yi bu defalee sëriñ Touba ñoom sëriñ Touba leen di fay yow nag defal nga sëriñ Touba defal nga Cheikh Ibra Fall defal murid yëpp kon nag Fall jërëjëf ñoo ngi sant tey gërëm tey ñaan nga yàgg fi lool te wér yaa ngi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak nun murid yëpp nag nee jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëfati Fall mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di jiital si loolu nag jëwriñam yi nga xam ne ñu ngi teew ci kanamam ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi yëpp Serigne Cheikh Ngounda ngi nii teew ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenda ak Serigne Fallou Fall jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall mel ne bu nu teewee rek ak Serigne Moustapha Fall jëwriñu Serigne Falloum Serigne Modou Aminta mu mel ne bu nu teewee rek teewal nañ njabootu Cheikh Ibra Fall gépp liggéey bi nga xam ne moom la Serigne bi tolloon te doon ko taxawu te digaloon murit yëpp nu ànd si ak moom liggéey ba dem ba agsi mel ni agsi na foo xam ne fii nag fa lañ ko war a waajale ngir yóbbu ko nag si la taxoon mu jóg wala ki taxoon liggéey bi jóg muy Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha Khadim Rasoul yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko Serigne bi di jottali ay cantam ak ngërëmam mu jëm si mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi te ñu ànd koog moom àndin wu rafet taxawu ko taxawaay bu rafet muy ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall te ñu am ngorub topp ko yaakaar ko di ko liggéeyal amuñu genn bëgg bu dul ak bëggam soxlawuñu dara lu dul ak bëggam dabuwuñ daraat lu dul bànneexam ndax xam nañ ne liy bànneexam di ak bëggam mooy jëfe ndigal yi bàyyi ko kër Sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Ibra Fall ndax ñoom xam nañ ne mbañum kër Cheikh Ibra Fall kat mooy ndigal jóge kër Sëñ Touba egsi fi te jëfewuñ ko waaye ñoom day ànd nañoo ak moom si loolee ba ndigal lu fi ñëw rek yi jiitu ak fii ñu toll yëpp taxawaay bi nu si am daje na ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba sëriñ bi am si la nga xam ne moo ko gënal moom mi ngi sant bokk yooyu mu àndal liggéey bi di sant mboolem nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg yàlla wuy si nañ sëriñ bi si liggéey bi muy ñi nga xam ne ay seex lañu nga xam ne sëriñ bi daf leen a gërëm toftal leen mbooloo ñu ànd ak ñoom si toolub Cheikh Ibra Fall bii di liggéey kenn ku ne fekk na sëriñ bi fii ak jëfam jëf joo xam ne jëf ju sell la ndax ku ne si ñoom da ngaa sàmmonteeg lu méngoo luy jógee kër Cheikh Ibra Fall jëm kër Sëñ Touba mboolem lii nu fi indi ay tànneef la
yoo xam ne ji kenn ku si ne def nga nanga ko mane ngir dabu loolee sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di sant taalibe bi yëpp nag nga xam ne kenn ku ne ñëw na fii andi ab liggéeyam ku fi indiwul xar indi nga fi lu ko jar lu jar am xar nga jox ko sëriñ bi ngir mu defal la ko si liggéey bi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi ak ñi bëgg lu baax ñëpp seen ñàkk tàbbi na si liggéey bii sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla sama borom defal nu kattan ak wér ak xéewal waxtu wu ne ni ko sëriñ bi bëgge ñu di ko mane noona te di ko ni defee sëriñ bi nag wax na ni am na ndigal bu subaa si 1 heure si benn waxtu war na noo fekk kër Cheikh Ahmadou Mountakha ñu yóbbul ko liggéey bi jébbal ko ko kon murid yëpp jàpp ni suba si benn waxtu daal war noo fekk foofa kon yaakaar naa fukki waxtu ak benn war naa fekk nu jekk ba bàyyi koo fii si sëriñ bi su ko defee ànd ak jëwriñ ñi nga xam ne tànn na leen te jox leen baatam ñu ànd ak ñoom ñu yóbbu liggéey bii ak ànd ak lañ daa àndal nag muy ab yar ak teggin akuk dal suñu demee ne teg bàyyi jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo mën a àgg fi sëriñ bi di wax ak moom ñu àgg fi sëriñ bi jotal ko la nga xam ne mooy yónneen bi su ko defee suñu noppee ñu dellu siwaat fi sëriñ bi mu ñaanal ñu delluwaat ci toog di déglu ndigal loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ñu jottali ko kon bu subaa si fukki waxtu ak benn rek ñu jekk ñun ñëpp rek ànd ak suñu kilifa yi nag ku si am ndigal rek ñu dem si Cheikh Ahmadou Mountakha sëñ baa ngi sant ñëpp di ñaan nag ci barkeb Cheikh Rafal nu teewaat fii nag ni déwén di defaat lii nuy def mu ñëwaat teew fii nag di xool liggéey bii nag ñaanal mbooloo mi ñun ñëpp ñu fekke ko ak tal barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh